macha allah jërëjëf Ale ñu ngi lay jaare di jaare mbokk taalibe yi toog yëpp di jaare waa Daaru Cissé ka dagga ci xalifa bi ba ci suuf laaj nga kàddu gu am solo jaaru daaru di dëkku Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk leeram te gërëm ko mu doon bés boo xamante ne ni nag wax dëgg yàlla bés bu màgg la ci ñun ndax li ñu dégg rek tàng loxo ca kala mbéj xuus ca kala jiite ko fàtte kala fal foo lekku Cheikh Moussa di jëmm joo xamante ni kenn werantewul nitu yàllaam kenn werantewul islam gi mu woote yàlla dogal nag tey dëppoo ak bésam mu woote daaru fii pour ñu ñëw siyaar si nag mooy dolleeku mooy yokkute ñu ñëw ci béréb bi pour jëmmal ko ni ñu ko daan jëmmale Cheikh Moussa doonoon koo xam ne wax dëgg yàlla li mu liggéey dafa feeñ nga ndax jàpp ndaw raxas xol ba sol koy leer xol ba fees muy bége fii képp koo xamante ni gis nga ko mu teew fi rek li ko fi indi mooy li ko leer mooy yàlla ji Cheikh Moussa wone moo war a ñu ñëw siyaar si béréb bii di daaru Kër Mor Khourédia ñu ngi siyaare xalifa bi di siyaare ay rakkam ay doomam njabootam taalibeem yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ku lu yàlla rek ñu ngi lay siyaare di la dalal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah waa li ma mën a soññee ci bés bi rek loolu dafa leer xam nga lu na fàng kenn du ko jeex ndax Cheikh Moussa daanaka bi muy woote yàlla dogal na nekk na mag am ay jaamu yàlla yoo xamante ni ñëwoon nañu fi sax ku mel ni Cheikh Amat Sànke ak jëmm ji di imam Moustapha Guèye bi ñu déggee njàmbe di woote leer gi dañoo ñëw ci moom di ko poser ay question bi ñu paree kii di Moustapha Guèye dafa ne ko góor gi man de li ma jaaxal li ngay wax dëgg gu wér péng la waaye képp koo xam ne yàlla sasoon na ko mu ko doon woote daan amee kàttan doon ndaw mu ne ko dégg naa li nga wax danga ne màgget naa léegi ma dee waaye xam-xam bi def naa ko ci ay ndaw yoo xam ne soo bësee seen bakkan meew génn ñooñee nag mooy suñu sangu yu tedd yi nga xam ne Cheikh Moussa leen yaral boppam def ci ñoom leeru maarifatu billaahi fu leer gi toll tey ñoom ñoo ko fa yóbbu loolee rek sas la ndax booba yaakaar naa ni ñun ñii fi toog ñëpp ak suñuy morom xamaguñu lan mooy maarifa waaye yàlla dogal ñoom ci seen kàttan ak seen mbaax ak seen cawarte ci yàlla ñu jottali ñu pays bii ñu yore ko te ñoom ba tey bàyyiwuñ ñoom moom heure bu ñu jógee bu ñu ñëwee daaru fekk nañ ñoom ñoo ñu fiy jiitu waaye cant yu am bu ñu demee bu ñu gëstoo gis leen kon loolu rek doy na soññu ale waa daara xaqul mubin duñu def lu dul cant ak ngërëm li ñu leen di soññee moo ñu yokk pas-pas ndax lu fas gaaw ñu dolli laabali xiir da ngay gis koo xam ne day sol équipement lan lay wuti doole soit géej jege na ko soit mu topp tëli bi mbaa ab àll di daw am na lu muy wut rawatina ci yàlla la rawee ci yàlla fa la rawee course bi foofu la njëkkante bi foofu la ku yéex ñàkk kon li ma leen di soññi ñu yokk pas-pas yi yokk góorgóorlu yokk jaayante te xam ni yàlla dañoo sas ñu doon ay ndaw yàlla dogal na Dakar neex na lool waaye jaam ñu bëgg yàlla ñu wax xaqul mu biin ak yeneen góor yàlla yi fi daje yu dul ñoom sax nag képp ku nekk ci yàlla rek ku bëgg yàlla nga ndax dafa doon loo xam ni neexuta yóbbu bëri na coow bëri na nemat ku ko téye soo maytuwulee sax ñu xoole la bëtu kii du dara waaye ay ndaw rek nga ciy gis ñu doon ay góor ak i jigéen yàlla dogal ñu bëgg yàlla di ko jaamu te jëm yàlla rek tax bés yu mel nii bu jotee
lu ñu mën a jàpp dinañ ko bàyyi ñu teew ci béréb bii. waa Haqqul Mubin li ñu leen di ñaax ñu gën a yokk pas-pas gën a góorgóorlu ndax fas lu mu gaaw ñu dolli xiir waaw góor moom ku ko bëgg ci yàlla jëf yu dul jeex la rek yu àndut ak wàcc waaw góoru nit nanga amul solo waaye nga liggéeyal yàlla ba yàlla xam ne liggéeyal nga ko bu boobaa jaww jeeg suuf seeg lépp lay seede ngir liggéey bi nga liggéeyal yàlla. kon nag ñu gën a yokk pas-pas gën a góorgóorlu yàlla dogal na béréb bii ñu dal tey muy suñu dalluwaay di béréb boo xam ne Haqqul Mubin moo ko moomal boppam. yàlla dogal na bi ñu koy mébét sax pour def ko ni xaw naa yéex jege na ak daaru bi waaye góor yàlla def pas-pas ak yitte wax dëgg yàlla ñëw fi yendu fi fanaan fi ba jëmmale ko nii ñu ko jëmmale. dañuy ñaan yàlla balaa déwén lépp loo xamante nii mébét nañ ko ngir mën koo jëmmal ci biir béréb bii suñu borom mottali ko ñu mottali ko ba mat loolu mooy yéene bi ndax nit moom li mu am rek loolu la am. yàlla dogal na li ñëw jaaru yëpp doon nañu dal ci béréb yu baax ay nit ñu baax jël seeni kër jox ñu wax dëgg yàlla waaye nag li nga moomal sa bopp bokkul ak liñ la abal. kon nag ñu gën a yokk pas-pas ci béréb bi ku ne gis na ni mel yaatu na macha allah ñëpp xaj nañ fi dañuy ñaan yàlla mu doon ay étage ni ñu ko bëgg a defee ñu defe ko noonu ci kàttanu Cheikh Moussa yàlla na ko yàlla def.